parce que croisement buñ tase la. dëgg la. parce que lamb daa àgg foo xamante ni fi ñuy tase ñun ñëpp a koy soxla xoolal Franc mi ku koy daan ñun ñëpp a ko soxla mais ku koy mën est-ce que mën ngeen koo daan mais xoolal Reug Reug Boy Niang seen combat bi togg. këppaat ba ku ne tase. dëgg la de loolu neex na wala neexu si guddi yi ñu toll nga xamante ni lamb jee ay dóorante ya fa ne saison bi li fa daanu si mbër yëpp a neex. waaw ku fay bërewaat lu mel noonu. dinañ ci day jafe de. mais nag li am solo mooy. yàlla na famille Boy Niang. le 7 juin comprendre journée bi fi mu toll. ñu bëree Boy Niang mu wàcc ko. mu dem liggéey leneen Reug Reug mu wàcc ko mu dem liggéey leneen ñun ñii ñëpp buñ sañoon ñoom ñëpp ñu bëree ko si jàmm ñoom tamit buñ sañoon bëree ko si jàmm. mais bu fekkee ne man bëgg naa conseiller Reug Reug dama koy conseiller loo xamante ni même bu ma ko ñàkkloo ma jox ko loo xamante ni moo tane. mais sénégalais da lay ñàkkloo loo xamante ni du la jox dara. dara nit ñi moytu loolu. te yow fa ñoon defaree mbër mi fekke woo ko sax te mbër mi saala ma ngi nii li fi dee yëpp moo koy rey te mbër dafa métti de billaahi bala ngaa xam ne mbër daa métti jotoo avance ngay entraîné doo am loo reeree koy woo sax da ngay insisté naan laa koy woowee kon mbëri nañ leen bàyyi ñu bëre. ok jour boobu buñ ko ratee dootuñu fi bëre waat de teg baat waaye xaaral ñu xool ñu nit lu ñu état lu ñu yoon may yow yoon moo la wax lu lay yoon di mayaat waaw lu lay mayaat yooyu ay waxi sénégalais la mais du waxi nit ku mën a dégg bu dee am nga kilifa dëgg sa kilifa dina wax nga naan ko xaaral ma xalaat loolu dong la de waaw kon nañ def yëf kilifa ñu joxe bis bi Boy Niang mi ñu naan na ñëw mën naa ñëw daan ko toj fi nga naan ma fi lan léegi balaa Balla Gaye am Franc mu am Franc lu koy wane mais da koo teel a daat ama seen bëre sa Franc bëre Balla Gaye bëre ñoom ñëpp buñ bëree du neex booy yi duñ gën a mën a am seen yoon fuñ jëm tey li gën a neex si combat capital mooy day indi sponsor dëgg la loolu tey Franc Reug Reug bu taxawee Franc Balla Gaye bu taxawee noo def beneen sponsor bu bees ñëw exibet bi ban combat la ñëwee combat bu mag Reug Reug waxa Reug Reug bu Sa Thiès exibet ba kee jot si alburaax tey boo tëggul combat bu mag du la woo ndax ñoom ay tubaab lañ fii lañ xam ak bis bu ngande kon nañ bàyyi bis yi ngande yëpp booy bëre ko parce que Boy Niang mën na gagné si bis boobu sponsor bu koy solal ba année bi del si waat Reug Reug mën na gagné si bis boobu ku koy solal ba année bi del si waat te bis biy ñëw xamoo lu mu àndal boo koy yàq na nga xam la fay ne xaayaan ku dégg séeréer mu daal macha allah wuli nan nga gisee combat boobu Reug Reug ak Boy Niang après bu Siteu ñëw di combat boo xam ne Modou bu ñu waxantee dëgg il faut nu yërëm makkan xam nga makkan tolérance ak grandeur de faaw mu am xam nga makkan man dama ko yërëm parce que Pape yërëm ma ko Pape mais dafa sedd mais nag ku am fayda la parce que makkan silence la parce que Gaston juru ku ragal waaw silence la de Gaston waaw am na pistolet yoo xamante ni yow dalay rey te doo ko yëg poq lay def merci moom la c'est que nag yaru France bi ak intellectuel bi moo nax gars yi mais dama la xam ne Modou Anta waaw combat boobu muy Boy Niang muy Reug Reug kenn warul naan 3 mois yi mais imaginer 3 mois yi même bu tombeek altine foo koy tege waaw moo ma jaaxal de da ngaa bëgg promoteur bi perte to distance bi monsieur 10 jours waaw 7 jours de dëgg bu mu ci dolli kenn dërëm na wax dëgg rek man moom ñoom déet waay mais buñ toppee droit ñoom tamit bu ne yoon lañ topp nag waa kër Boy Niang non mais yoon loolu aussi fédération bi lamb dañ ci war a xoolaat ñu ne 3 mois yi bu tombeek une jour favorable dañu koy yóbbu suur bu mu mën a nekkee dimanche waaw mais mbër yi loolu foofu la ñu bëgg a jaar pour chantage mais ay 7 jours moom vraiment Boy Niang ak Reug Reug mooy combat bi nga xam ne ñoom ñaar ren bu ñu ko bëree est-ce que xam ne ñoom ñaar nag kaay nag combat bi dem na dimension boo xam ne fi mu toll lamb ñooy lamb de ku daan da ngay am tax ngay amaat ku daan doo yëg Franc ku daan ca Franc nga ñam ak mën loo directement romb baa nga romb Franc te ñoom ñaar ku ci bëriwul sa pertement bu mag a mag la ku si jóge si combat boobu koy bëreel ko safe te noonu nag Reug Reug ñu ne day bëree le 29 avril man de li may koy ñaanal mooy ndam bañ faab gaañu bañ fa am benn problème amiin amiin mu ñëw bëre fii mook Boy Niang que le meilleur gagne mais li may ñaan waa kër Boy Niang ñi nga xam ne duñu naan ay dinañu avocat dinañ jëru avocat 7 jours
bilaay Modou Anta jël aw. da kaa jarul sax man de xam naa ne Père Gaston ku ko yeewaatoon ne ko Boy Niang ak sa waa kër dem nañ ci yoon moom. bëreegul ba tey sax. wala bëreegunu dina xaw a doy waar. nañ fexe ba def tolérance yaa ngi ñëw am nga parole yaa ngi ñëw. xam nga nañu ko fexee ñu bëree ko il faut que ñuy billaahi wallaahi makka naaj gën a yërëm. moo si gën a parce sonn que il dépense fii la. Côte d'Ivoire. ba pare yóbbu leen Côte d'Ivoire ba pare. ndampaayaat rëg-rëg. ndampaay na ko fi. si pour le 29 juin wu daaw bi. mbër bu bëgg a am ndam am na yoo xam ne war a koo lekk. da ngay bañ a toroxal promoteur bii ku ko yéemu ci combat bii ku nekk ngay doon. non dëgg la wax dëgg moo doon deux ans moom trois ans après bu si te ñëw. moo tax xanaa moo ne man Jamaïcain. bilaay mooy sama promoteur ci fa fay dafa mënoo. parce que il faut kenn du ko balen de. lii bu doon jam nga ko tëgg. ay kon seen kër la ñu fekki. kon ñu xam ne. ah nañu bëri. macha allah jam de bu si dugaloon muy weccatam. pànk. doyal na sikk. maa la wax loolu de. mu jëlee wàcc ne day koy bëri de. il faut promoteurs yi di wax Modou Anta parce que da ngay kenn xamul dañoo leb banque. kenn xamul dañoo jaay seen. wuli dër na nag. kenn xamul lu ñu def ba jox la avance. damaa dër. dër nga kay. mais yàlla ko def. ate demal. mën ma dara di. maa maa tere kii moo tax kukk nag. maa tere kii moo tax yow combat bi da nga ci ñuul kukk. non li sama combat la di. kii bu ma daanee fan laa jëm. bu arrière ci jàppale moom nga daan kii moom. macha allah na ma jàppale. macha allah am na solo. waaw daal li may woo ñaari kaay. fa fédération date bi ñu jàpp muy le 7 juin. na ci Boy Niang ak rëg-rëg bëre. te man rëg-rëg mi ma gis. Dacia woon na ma. waaw am na lu ma wax bu Dacia. rëg-rëg day bëre. day bëre. rëg-rëg kañ pare na moom. rëg moom pare na moom. rëg moom desewul ci camp moom. rëg-rëg moom bi yoon. yàlla très même bu belee soon sax. lu man de xew day bëre day raam bëre si. day bëre. ok am na solo bu Siteu nan nga ko gisee rëg-rëg ak Boy Niang combat bi yàgg na lool coowal 7 juin fédération bi joxe nañ 7 juin waa kër Boy Niang nee nañ aussi tamit ñoom parewuñu pour bëree combat boobu donte nag interview Tafa Kanji boobu avant fédération bi di joxe dogal bi la woon yaakaar naa ne instant yi ñu ngi ci waxtaan si interview boobu génn avant fédération bi fixé le 7 juin boobu la Lamine defoon interview bi après nag mu doog ko génnewaat loolu moo xawoon a andi yenn loolu indi benke ñenke bi gars yi bëri nag xamuñu loolu lañ dégg parce que non du après parce que dañu waxtaanoon rëg-rëg bi mu demee pour defi présence physique bi fële ci fédération dugal loolu tamit yëkkatu pare fitna dëgg bi mu defee fédération bi mu defee présence physique bi ci fédération ba pare après ci la Lamine dem jëli ji ki nga xam mooy Tafa Kanji jotu koo dugal nag léegi bi fédération bi fixé le 7 juin ci guddi gi rek. après ci la vidéo bi dugg nag vidéo bi mu duggee nag gars yu bëri moo wëlbati lu bëree bëri moo tax waaw kii bañ ceegi lan moo ci sa xalaat yow ak est-ce que tamit waa kër rëg-rëg war nañoo ànd ak Gaston production dem ci yoon waa kër Boy Niang war nañoo ànd ak Gaston production dem ci yoon te seen combat yu mujj yëpp Gaston production ñoo ko tëgg waaw loolu moom nekk na loo xam ne xam nga tey jii nii maanaam man ñaari mbëri laay waxal quoi ñaari mbëri ndax combat bi avance bi yàgg na te bañ ko jëlee ba léegi ñoom ñaar kenn bëriwul 2024 ñaata million lañ yàq waaw ñaata million lañ yàq seen morom yi di leen raw ci xaalis xam nga di leen raw ci kase yow nga bëgg fi toog xam nga mais ñoom ñaar ñoo maanaam gis nga ñoom ñaar ñoo war a nekk benn jàmbaar boo xam ne xoolal taaj makaan ñu toog taaj makaan ne ko kañ la gis nga làmb ji ñu nekk ñu ay noon de rëg-rëg war na mën a taal otom xoolal ñëw maris fii booy ñaar taal xoolal ñu daje ak makaan toog mu ne combat bi même pas jàppal ñu dat ñu bëre ko wallaay dëgg la wax nga dëgg de maanaam nag xam nga yaa koy dimbali affaire grandeur quoi loolu affaire grandeur la xam nga def geste bu nice waaw buur noobul nga waaye makaan papaam bàyyi amul lu mu deful ci làmb dëgg la Gaston maanaam Gaston yal na ko yàlla yërëm amiin xam nga mu ngi ci dëgg ñun ñu ngi ci fenn kon ngalawaaye nay respecté Gaston xam ne Gaston xam nga ba tey Gaston mu ngi dund maanaam bu ñu xoolee sa makaan rek war nañ xam ne kii ba tey suñu papa mooy loolu lañ dund kon ngalawaay nañ bëree combat bi xam nga yàlla defal leen jàmm ñu dem xooli ji waat leneen ku ci nekk mais nga bëgg a jàpp benn combat boo xam ne ñaata at munoo bëre xam nga combat bi normalement 2 mois sax war nañ ko mën a bëre war nañu nekk sax naan ay 7 juin ak yooyu dañ ko war a teel a bëre mu jeex ok waaw xam ne makan xam nga nit ku mbaru jeunesse bi wax na de ndeysaan waxam sax bëriwul macha allah ma ne ko mbaru jeunesse bi wax na de waaw acca wuli muy Boy Niang ban micro bi kenn mënu cee bëre 2 combats le 7 juin le 8 avril ak le 10 mai ak le même bu ko makan bu yóbbu woon pour man juillet
ñoom ñaar ñëpp ñëpp a ci war a àgg. parce que kan mënu cee bëre doo ko baaraat. benn combat la ñu mën a bëre kon la set suwe biir ko fédération jàpp. Boy Niang nii ma gis tam mu ngi ci état bi. ah non nder la def nder la Boy Niang bañ a nekk état moom. te Reug Reug waaw. xanaa ma ne Franc day ngeen nam li mu wax. daa Franc dafa yëngal làmb ji. waaw da koo jaxase nag. Franc dafa yee Reug Reug. yee Balla Gaye. waaw yee si ta. ñoom ñëpp ñu amaat envie. Franc ñëpp la yee léegi. pen na leen de. si mais waaw waaw. macha allah ayca Boy Ka la temps que Bou Siteu ñëw Boy Ka lan mooy sa gis-gis. tey Bou Siteu mbëru jeunesse bi. ku ne kon nangol de. muy Boy Niang muy Reug Reug. ku nekk na ko xool sa bopp quoi. dëgg la. ñu doon comparaison. lamb doy Fass xoolal caméra bi. lamb doy caaxaan. lamb nekkul loo xamante gis nga boobu lamb wax sànq. waaw barki Cheikhul Khadim boo toogee bëre woon. kenn du la jox juróomi dërëm. dëgg la dépense yaa ko jox si biir. ku xam bër. muy man muy keneen ak keneen daa ñëwee topp sa ginnaaw ku nekk nan la sa yaram nii ak nii ak nii. Boy Niang depuis daaw ba léegi bëriwul. 2024 kay. voilà Reug Reug ba boobu ba léegi bëriwul moom tamit. tam mi ngi mos. yaa ngi dégg. ku ci nekk te boo xool perdant ci Boy Niang la fi parce que mi ngi mos yaa ngi dégg bis bi ñu leen jàppoon dañ ko bëri mu jeex quoi mu féete boobu ñu mën a libéré ma mu xool leneen ñoom ñu mën a am leneen comme li bu wax sànq ñoom ñu mën a am leneen parce que seen morom ñu ngeen draw di lamb de waaw dëgg la ñu ngi bëri di am xaalis ñoom ñu toog di xaar ba léegi waaw buñ fàttalikoo jour premier jour bi ñuy jot avance. c'est ça buñ ko fàttalikoo mën a bëri si. c'est ça 3 fois xaw ma 2 fois comment di ko yàq nañ ñëw xam nga le 7 juin la ñu ñëw bëri ko mu féete ba tey ma macha allah am na solo am na solo ayca lamb la lan ngay tàggoo. tey mënoon naa metti si seen côté sax. te duñ ko mën a wax ñoom. dëgg la parce que fi lamb ji toolu la. tey mënoon na ne metti côté ñoom Boy Niang si problème mu xaalis te duñ mën a ŋaan parce que fi lamb ji toolu la loolu yëpp a ngi si biir tey ñoom ñoo ñu mën a giide ne dañuy bëre mais avant ñuy bëre nag sonn nañ de. tey lamb mbër day neex mbër day xoromu wax li mu bëgg a wax mais mbër dañ ko bëggee dugal ay cadre tubaab mbër nekkatul loolu mbër da ngaa war a xoolal dof-doflu ba wax li nga bëgg a wax yow parce que ñu ne waaye kii xanaa mbër la loolu nga daan dégg de mais léegi xoolal mbër yi liñ nar sax duñ ko wax te yow loolu ngay wëri loolu nañ ko bàyyi. macha allah macha allah am na solo lamb la kontaan naa ci yow temps bi xooj nañu lan ngay tàggoo. waaw di gërëm gaa yëpp champion yi fi nekkoon yëpp. waaw di gërëm bu wuli nuyul ma bàyyi as ndaw. sama papa ja depuis Tivaouane a ngi nii gisuma ko. mais ku baax a ngoog. dëgg la ku nangoo dimbali jeunesse Sénégal. waaw man du ma ne kenn yaa fi ne te niveau fi. dëgg la dëgg la mais bàyyi as ndaw man damaa teral te xam ma ko. macha allah kon mën naa koy joobe. waaw ndax ba may teral xam ma ko. nit ku baax bàyyi as dikkagul sama kër ba nii. dëgg la benn yoon lañ mës a toog muy gàmmu Tivaouane ba gàmmu Tivaouane. macha allah te fu ma fekk teral ma. dëgg la loolu dëgg te la man la ko mujjee. waaw nuyul ma ko ziareel ma ko nee ko nag grand théâtre maa ngi ñëw de. macha allah waaw maa ngi ñëw. passé dama ko war a dem ziare moom xam na. moom bu ma demee këram damay ziare. macha allah doog a dem waaw di gërëm Modou Anta di gërëm sama champion bii. ndam li yàlla na la jik te an pël googu nga nekk nag gën koo jàppaat parce que ñu ngi lay waxtaane chaque jour te am na fi nga ma fa gis am nañ cofeel si yow base ba nga fa samp noonu ku la fa bëgg na la fa fekk ku la fa bañ na la fa fekk parce que mbër mu mag ber daaraam yàlla na la daara ji jik amiin waaw si barke yonent bi di boykaa mi ma gërëm ko bu baax moom it parce que champion la te yaru na te mbër li nga soxla si moom rek la si ne bu neexal jotee mu neexal bu yaru jotee mu yaru bu développé jotee mu développé macha allah bu si jug parce que ñëpp bëgg la kenn mënu ko mais defal say geste rek yaa ngi am combat ak Modou Anta mii nag bu leen yërëm de nekkal mbër boo fi jugaatee nekkal ceddoo nekkal ceddoo yow kii bi taxalee mëne lamb ji loolay tax mu neex fekk ci boobu leen bul ko jege maa la ko koosee xoolal lamb la bi mu ñëwee salaamaaleykum la nuyut kenn très bien mbër day wor parce que yow dama ne yow Modou Anta mii ngay bëreel xaayaan ku dëgg bu mag baa ngi nii waaw kay bàyyi yow kii mënut a tuddee Modou Anta turandoo ba pare te doo leen moytu doo leen moytu yow boo paree maa lay encadré soo paree maa lay encadré nga génn waaw ban fi na ne moom bu ma nuyu bu ma ko nuyu wuli nag si yow laa far de kii moom mën naa kaa wax du ko dégg sa dëkk waaw mi ngi koy dégg loo ko mi ngi koy dégg tàkkal si koom waaw damaa bëgg ñu jëw ko 5 minutes nan ko jëw kii arbitre bu ne për jege ko tàkk si koom parce que kii tubaab la ñu ne wala bëree sans mu xalaat dëgg la te yor nga benn façon tàkkin boo xamante ni bala moo xalaat mën nga ko see bu waaxu loolu laa koy def parce que xoolal jege ko si arbitre bi rek waaw
arbitre bi wàcce na loxo bi rek tàkkal bu xool lu mu indi yow indi li nga indi parce que tey jii lenn dafay am tey boo si jaayoon ngóora ba juum rek dañ naan wuli jeexal te wuli yaa ngi si état ngi leen di dégg mais boo daanee kii kan la makan di jox loolu yow war ngaa mën a laalee kii d'accord signé ñaari combat kontaan naa ci yow man lii laa gën a soxla macha allah lii dina am waaw kay bàyyi kontaan naa ci yow kon bis bu mag rek lan ngay tàggoo kontaan naa ci yow macha allah looy tàggoo li may tàggoo dafa am sama benn xarit bu nekk Kër Ndiaye Lo waaw